asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu ngi ziyaara mboolem mbokk yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen balu xaq, di bal yëpp ak di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi nga xam ne suñu borom defal nañu tawfiix ba nu ànd ko teewee ko te teewlu ko ngir yàlla ak alquraanul karim. ñaan yàlla na ko yàlla saxal te gën ñu cee dimbali. ñuy jiital ci nuyoo boobu nag ak ziyaara bi sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñi ngi ci sunu kanam. ñu teg ko ci loxo Baay Sëriñ Mor Diagne mi nga xam ne lu jiin njaaga te moom mooy njàkk. kon ñoo ngi lay jox ziar beeg nuyoo bi nga jot li ñu ko Sëriñ Njaga Diagne al imam ak Sëriñ Amar Diagne ak mbooleem njabootu maam Njaga Fatim gépp, waaye ak mbooleem doomu Njaañ yépp. ñuy ziar boo xam ne ci sunu xol lañu ko génnee, làmmiñu it mënu koo leeral. yàlla nag dañ koy seedaloo di ñaan ngeen yàgg ci sunu kanam, ñu yàgg leen a jot li ziar boobu ngeen yàgg na ko nangul, waaye njaboot gi itam yàgg teew ci seen kanam ci loo xam ne seen xol daf tey sedd, rawatina nag di teew gi alxuraan. mu mel ne kàddu yi ñu koy yëkkatiloo xëy na day loo xam ne cër la bu ma jox rek ci bis bi, ak sëriñ Mbay itam bëgg a wane sama diggante ak moom, waaye daanaka matu ko woon, ndax damay wax ne man bis bi bañ cee wax mooy li ma gën a, ndax jëf ci mooy li ma ëppal solo. waaye ñu mel ne day bis boo xam ne nag ku am bunt boo ta waxee itam nag waxte ci jaamu yàlla la bokk, ndax adduna ji néew ma xamuñu lu fi nekk lu toll ne alquran mbaa lu mel ne alquran xamuñu ko, waaye amu fi. kon loolu yàlla mii dogal njaañ moom seddu ci ab cëram. comme ça bu waa njaañ dajee ngir alquran, képp ku ci xam loo ci war a mën a fàttalee daana soññee ko war nga koo def, ndax yàlla ka cay gindikoo man caa gindikoo, ka ca nar a jariñoo man caa jariñoo. mu mel na nag samay kàddu ci sant lay doon ak soññee boo xam ne dafay jëm ci donga yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, waaye kon ci tuut tànk yi rek nag muy jëm, ndax xale bi war a nekk ci daara te nekkul ci daara sax kooku mooy ki gën a mat a soññee. waaye itam mu jëm ci waajur yi nga xam ne ñoom la yàlla xéewale njaboot, ndax njaboot kat xéewal yàlla la. am na ñu ko bëgg lool te amuñu ko, waaye bari na ñu ko am te xamuñu ko, moo tax di ci fàttalante mag na ko lool. yeneen kàddu yi nag jëm ci ummatul islamiya, muy ñun ñi nga xam ne ñoo tudde suñu bopp ay jullit tey dund te faatooguñu. daanaka cant gi ak soññe bi foofee rek lay jëm. may wax ne Sëriñ Mbay Jaañ day sant na gërëm na, Baay Sëriñ Mor Jaañ sant na gërëm na, man ñii di yëkkat sama kàddu sant naa gërëm naa. ndax lan moo di li tax ñu daje muy daaray alxuraan. Abdul Xasiis wax na ci lu ñëpp dégg, kon xam nañ ne bu doon sëñ Mbay rek wala Baay Sëriñ Mor rek wala man képp lii Abdul Asiis taxaw di wax
du mën a nekk bañ ko fi wax kon su amee rek ñi ci war a jàpp ñëpp jàpp nañ ci te mooy waa Louga gi nga xam ne ñoom moom yëf yi waaye bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo bokk ak ñu yëf yi waaye jullit yi nga xam ne itam nag lu baax dana leen ñor ba moo tax tey daara ji toll fii mel nii mu mel excuse ay xale yi mokkal di tari kon jërë ngeen jëf yàlla na leen barket alxuraan topp waaye itam nag jotaay bu rafet bii nga xam ne ci tëg xam ba nëgë ni fi ngeen toog jógewu leen fi te itte yi ni mu baree coono bi ni mu baree waaye lépp rek bëgg ndam ci bis bi ak bëgg alxuraan am ndam moo leen ko jaral kon loola sëñ Bay nee na mënu leen koo fay waaye defalu leen ko sëñ Bay defalu leen ko bàyyi sëñ Mor Diagne man ñii ngeen ko defal moo tax kon xaw ma sant ci gërëm ci ñaan toogaay yooyee yàlla bu ci dara neen mooy wax ne ci kaw suuf nag nit toogul ab jataay bu gën a rëy seen jataay bii nga xam ne alxuraan moo ko waral alxuraan moo fiy jib alxuraan moo ciy siggi kon képp ku ci am benn taxawaay wallahi la xasim ëllëg bu ko yàlla fayee da nga def bu mu doon fanaan sax ba soo ci heure bii du ma déplacé wu kon yàlla bu ci dara neen ñu ñaan nag jëf jooju yi nga xam ne moo am ba tax ñu mën a seede kàddu yi ñu mën a sant jëf jooju yi nan laxasaay waat te yokku ko ndax dañu wax ne daara kat ñàkk am tabax yu rafet lu tee daaraa dox ñàkk am ndox mu naan lu tee daara dox ñàkk jàng mooy tee daara dox te kenn ku ne xam daara ji moom ñàkk jàng amu fi gannaaw la li gën a am solo ci daara am na muy am njàng la ci gën a ñàkk solo nag muy defar dëkkuwaay ak nangam yi wax dëgg yàlla te nekk ci loxoy doomu jaamu yàlla yi ngallaawaay na nit ñi fàttali ko yàlla te jox yàlla xàqam ndax koñ bu mel nii foo xool gis étage mbaa terrasse foo romb ab kàr-kàr romb ko romb sol gestionnaire ba noppi sëñ bi doo néeg yi doo ngay dëkk nara tàmbali jëm déwén te ni ay jullit moo fa dëkk loolu gàcce la ci noonu defuñu lañ war a def te may fàttalee ne xéewal gi ñu yàlla jox daf ñu ko dénk wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fii la wax dañ la ko jox rek ëllëg dañ koy téye ndax boo xoolee bis bi moo leen ñu ngi ciy tudd di leen ci kañ di leen ci naw ndax seen taxawaay ya kenn ku ne ba mu faatoo nit juddu la fi ba màgg fi dem sëy am fa doom kon bu ñu leen mën a fàttaliku mën naa am ñooñu de bu ñu nekkoon tey jii daara ji doon ndax taxawaayam bàyyi àll boole tey bu doon moo fi nekkoon ak taxawaay bu mu ci amoon loolu nag ñii dund ñu ne ko war a jàng ndax àll bu mu dee itam nag dañuy fàttaliku dong innamal mar'u hadiisun ba'dahu fakun hadiisan hasanan liman waha nit ku ci nekk saa boo faatoo ku ñuy fàttaliku képp nga la di la waxtaane ay bàyyi diw lan cay teg nag mooy wax ne aka nanga moom mënoo fexe dañ waxal la loolu def dund mënoo na nekk ab fecckat ñu naan la akamaam jàng mënut a nekk li nga bëgg nag saa boo fa jógee ñu la koy fàttali ko bi ngay dund nga koy jëf wallahi la xasim waa ko ñu duumeen bii ñi fi lekk ci ay boromi kër bu leen ñoroon ñoom képp bala ñu xalaat yi dén bu njëkkee bi doon fekk dëkkuwaay bu doom wala dëkk na ma sotti te yàqal kenn sa dépense naa sa tabax boo xam ne wërsëg yàlla jox nañu ko waxuma nag jullit yàlla ya nga xam ne ñooy ci fekk te mën naa am rek boo demee wallahi la xasim li ko waxee fii li ci ëpp ab jaam yàlla jógee ci àll ba def ko jot waaye du ku sant dugg ci koñ du ko am moo ko def lu la leen te am nañ ko ah xëy na nag ñu koy def keneen waaye lu mën di xew li nga yor ci xalal gis foo ko mën a def da nga ko koy def ndax damay wax ne ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi moo xam ñi jàng ci daara ji la moo xam ñi taxawal ci mbedd yi la nun way jur yi nan ci amaat ab taxawaay ndax Sëriñ Tuubaa day moom nee na bépp xale boo xamante ni si natt man am xelam ba xam ne képp ku fa taxaw mën naa wattu alquran nee na diggante asamaan si ak suuf si lu jar ñàkk koo taxaw ba mu wattu ko nekk fi te bëri na koo xam ne la xañ doomam alquran mooy dama bëgg mu jàngi métti dafa may dimbali ci tool yi
dafa may nangamal wala bi yàlla nga xam ko njàng ma dem tool ba nanguwul foo koy waxee ji nga xam ne njàng ma dem français ba xamutu dara ba mu jàng ko ba léegi amatul liggéeyam foo koy waxee nañ bàyyee yàlla ak suñu bopp te taxaw suñu njaboot gii ba lijjanti leen seen adduna lijjanti leen seen àllaaxira gisaguñ fi kenn ku nekk ci daara ji boo jógee fa ak ngërëm ak alxuraan nekkaat ci dëkk bi ñoom dafa torox nga daal ñu fa bàyyi woon sëriñ saa ngi nii gisaguñ xaw ma nag ka tàmbali te agalul maa ka fa nekkoon te amul bëgg waaye daara nga nekk fa ba daara yow yi la ak ngërëm nga ñëwaat ci askan wi yéesu la amul te teraanga dong lañ bëgg ak tekki li ñu jàpp ne mooy tekki nag ci njaboot gi nañ xam ne du tekki sa doom tukki weer de mu yëndal ak a neex ñaan lii du moom doonoon tekki na waaye ndax xam nga lu mu lay yëndee fan la koy jëlee kon mag ña lan daan def tekki mooy doom joo xam ne dañ koy gis ci njub ak diine su ca boolee nag naan boppam nag kala daqeet nag moom waaye sa doom lu ma la mën defal ci adduna te diggante ma borom dara jógu ca wala boo ko sante itam bis dana moom mu mer la ndax la ko yàllay teg ndax lam war a nekk nekkuñu te yaa ko yóbbee bu ci laatoon moom dana xam nan lay def moo tax ma ne kon njaboot gi ci la soññee bi di jëm te waajur yi ñoom ñoo ko moom ñu xam ne xale bi jàng la mu war a jàng xam la mu war a xam teewut waxtoom te mu war a dem tukki ba am la mu war a am waaye boo koy daa ngi nii waaye fi moom jaa ngi nii seen jaga ñoom ñëpp daa la nekkoon ba ñëwi leen te tey ba nga tukki na dañ ko war a am na ki keneen noonu kenn noonu bu ñu yàkkamti suñu xale yi na leen bàyyi ba daara yi assis wax na ko fii bëri na ñu fi dugal ban wàcc te nga ba ñu koy jël si yëgu te fañ ko yóbbu yàlla képp lañ ko yaakaar nañuy bàyyi xale yi ba daara yi na ko ñoom te yonent bi li ma waxoon mooy nit bu faatoo ay jëfam yëpp day jeex benn jëf du ko fekk nekk du may ñett boo ko defee bàyyi fi doom ju baax mu dina ñaanal waaw doom joo xam ne xamul sax muy ñaanal la boppam waaw mbaa boo faatoo du la fàtte sa yow kon jooju doom tekkiwul dara doom ji tekki mooy doom boo xam day xam nan lay jariñe boppam xam nan lay jariñ waajuram buy dund xam bu ko waajuram jiitoo itam nan la koy bàyyee xel bi fi nekkee doom jooju nag waajuram moo koy taxawu fii kon nan gën a góorgóorluwaat ci njaboot noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla nag li sama bët tege lu mel moom soxna yi jàmbaar lañ ndax seeni jëf gis naa ko dégg naa ko xam naa ko kon bu ma tawee fi war naa ko seet góor yi nag lañ def moom man xaw ma xanaa suñ may wax ma ko ma assis waaye man dégg guma ko sama bët tegeegu ci waaye soxna yii moom bu ngeen jegee fii ba déwén saa bu noppaloo mooy daara ji daa am lu mu soxla ñoo tax fii ngeen nekk set ba ngeen nañ fee toog loolu tax daara ji set ñoo tax donga yi set seen ñaar dërëm yi seen fukki dërëm yi moo ëpp ci tabax yi ngal la waaye yéen góor ñi jàppale leen ci loolu yéen ci dëgg na yéen ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa yàlla wax suñ demee nag ba yàlla soxla jigéen man góor adduna tukki na te moo ne bu adduna soxla tey góor ñi man jigéen ñi def wallaahi naa si tuugaru rek defe na yaa nekk bis dana ñëw nga xam ne doo tus seen xaalal yii dafa leen ci yàlla daara alxuraan yi ñu toll ci dëkk bii te daara moom ku ko jàppale yàlla jàppale ko ku ko jàppalewul yàlla jàppale ko ku jàppale daara yàlla koy jàppale ku ko jàppalewul yàlla jàppale ko ndax jàppale daara jàppale sa bopp képp la yonent bi nee na moom la an yahdiya allahu bika rajulan waahidan xayrun laka mina dunya wa maa fiihaa kenn nit koo xam ne bu ñëwee fii biig suñu mbéy na ma ñaar ñii ñoo fi dari maanaam kenn ko tare képp jàng sa palaam kenn ko tare alxuraan ndax sama maam nee na woon day nit ki mokkal alxuraan menn maqaama la ko ab yonent rawe mooy Jibril alayhi salaam wàcc na ko yàlla neen ci maqaama moom mi nag ndax maqaama xususiya mu am ak maqaama kas bi maqaama moom kon bu la ko fàggul mënutoo ko defal ci adduna loo ko fay te est wax la ko fii ba def ñoom moo ko alxuraan seen bàyyi seen numu yi ba ñu fi ñu wàcc seen yaay seen numu yi loola ku ko wallaahi la xam ne koo ci fekkoon tërëm képp jox ab 50 000 kii ba déwén ñoo lay wax sax baax waaye kii jàng doom alxuraan ba mokkal nag war naa jaral lu ne waaye xamu leen li ngeen defal moo tax bu ñu xamoon seen bàyyi
ñuy gën a taxaw ci daara ju mën a soxla waaye nag wa an laysa lil insani illa ma sa'a lu ne nit mën na ko ba mu des ndax yàlla dañoo xam ne yàlla dafa neex a liggéeyal naqaree liggéeyal ndax loo dofe moom du la nax waaye loo yeewu mënoo ko nax man naa am nag dañoo jàpp ne da ngeen di foog fii ne kii def ci daara ji xëy na daa amul soxla day wax waaye kon daara du soxla day soxla rek kon suñu soxla yi nañ ciy jiital yàlla soo ngeen gisee ñi ciy soññee fu ma koy wax dëkk boo dem jàkka ja dañuy soññee ak certaine titre ak daara waaye kër yi moom kër wëpp dugg day mën a pare loolu li ko waral mooy yàlla ci boppam moo yóbbu buñ ci boolee nag yi war a wax noppi fu ñu koy waxee ji kon jërë ngeen jëfati taxawaay bi mat na jëf ji rafet na yéene yi mat na waaye nag nañ ko feddilawaat ndax dañuy dund te faatoo guñ li des ci sunu dund ngan la waaye buñ lépp lu ñu rëccoon nañ ko ci dab dabaatal nan gën a góorgóorlu taxaw suñu kilifa yi taxaw suñu daara yi te xam ne moom képp la na am amul leneen leneen ndokk nag bu ngeen ko xamee ba di ca góorgóorlu ndax maanaam ñaar ñoom koñ boo fa dem ñi fa dëkk daara dañ dendal ña ngi koy def lañ man waaye dafa des lu bare ndax niñ jàpp ne xamee nañ ko ni xam-xam gi moo des moo tax su lu mel ne amee wax jiñ ciy wax bëgg ñi xamutoon xam rek kon yàlla nañu yàlla gindil boppam yàlla nañu yàlla xamalal boppam yàlla nañu yàlla xiir ci boppam te may nu doole leer ak benn yoo xam ne liñ bëgg a liggéeyal yàlla ci suñu dund gi ñun ñëpp danañ ko ci def ba làq ci gërëmam ba suñuy wër dëkk boo xam ne moo gën a neex a jaamoo yàlla gën a dàq liggéeyal yàlla lu ñuy wax njaañ bokk ndax man njaañ man mooy wax ne saa bu Tuubaa jàllee bëggatoo benn dëkk jiitu njaañ ci lislaam ci taalibe bi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu nag waxe kese du ñu may ndam loolu te pourtant suñ mag ña ak ñii ñu fi bàyyeel wan nañu yoon wi fàggul nañu jumtukaay yi lépp yombaloon nañu lu des ci ñun la des wallaahi naa si benn dëkk booy dem woo dafa lii si bu kilifa ñëw toog ak ñoom ba waxtu wa jeex doo ko gis te dara lu may bëgg leen xamal ne lii ngi nekk dëgg la lii nekk rek ay mag ñoo la gën a bëgg loolu képp la ñu man kon nit ñi ay ndaw te xëy ci seen tànk yi ab yar la war a doon ci ñoom kon lépp li ñu def na nga ko xeeb ñu ngi déglu xëy na kàddu bu gudd na waaye yéene ji rek moo ko waral ak mbégte mi ak yaakaar yu kawe yi ndax bu nu sañoon ñëpp jariñu ci yàlla wallaahi naa si te yàlla kenn du jariñ ci moom te defaloo ko dara kenn du jariñu ci moom te defaloo ko dara boo xoolee ma loo rek lay wax jëf leen rek fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun waaye wa saturduna ila alimika wa shahadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'malun kenn ku ci nekk nag waxtu war ba yàlla di la wax la nga doon def lu nga ci wax mu naqaree la yàq sa bopp du la sotal du la dula wallaahi naa si kon fii ci adduna ngeen def wala di ngeen di nekk Seydina Omar nee na xisaab leen seen bopp bala leen yàlla xisaab yàlla saa bu leen xisaab nag moom kalaasi jëf yi dong lay def jëf ji baax ji féete ngee ji bon ji féete na leen bu nu wootee pecc ma yaa cee man bu nu wootee tuba yaa cee man bu nu wootee sabar yaa cee man bu nu wootee caaxaan yaa cee man te bu yàlla ñëwee nga barkeel te bëgg fa rek am na fa yàlla muy nekk fii barkeel doom la ñu def leneen lu dul yàlla rek ba dañuy wax nan góorgóorlu ba sax yàlla lu dikkati nañ cee mat yàlla guddal fan suñu kilifa yi ci seen yaakaar ñu yàlla ko ci dara tas ñu ngi déglu bu baax yàlla barke alxuraan doolee dotti ci suuf si Ndiaga Fatim ji di jaay sayyidul wujuud wa aleykum salaam jërë ngeen jëf wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp